باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu gaay yu baax yépp te di leen ziyaara, di fas yéene àndaat ak yéen ci jotaay yi nga xam ne ci lañuy fàttaliku gaay yàlla yi. tey nag ñu fas yéene wéyalaat rek ci Malik ibnu Dinar, muy ci ragal yàllaam ak ci ay waxam. Malik doonoon na jëmm ju bëgg suñu boroom subhaanahu wa taala, waaye nag ragal yàlla tabaaraka wa taala moo gënoon a not ci xolam, te itam moo gën a feeñ ci ay waxam lu baree bari. Malik doon na wax ne man de su ma àttanoon, su fekkoon ne mën naa bañatee nelaw kon day dootuma nelawati. ndax lan? nee na maxaafata an yanzila al azab wa ana naim, ngir rek di ragal mbugalum yàlla wàcc te fekk may nelaw. doon wax ne su ma amoon ay dakk ñoo xam ne mën nañ maa jàppale, danaa leen tasaare ci réew yi ci mboolem àdduna si, ñuy woote di wax naan yaa ayyuhan naas annaar annaar, yéen nit ñi wëttandiku leen safara, wëttandiku leen safara. loolu daanaka mënees na cee dégg ne bu fekkoon ne mën na dëgg-dëgg dana yar ay gaay yoo xam ne dana leen tasaare ci àdduna si yépp ñuy wooteel yàlla tabaaraka wa taala. Malik nee na am na benn bis may wër baytullaahil xaraam, may wër kaaba ga, ci noonu rek ma daal di gis benn jaariya, soxna soo xam ne ab jaamukatu yàlla la tabaaraka wa taala, mu ngi aju ci ridoy kaaba gi di wax naan yaa rabb kam shahwatin zahabat lazzatuha wa baqiyat tabiatuha. soxna si jàpp ci ridoy kaaba gi di wax naan yow sama boroom, ñaata ci bànneex rek la bànneex ba seey, yaraanga nga daal di fay des. naan ko yaa rabb amma laka adabun wa uqubatun illa an-naar. di wax suñ boroom naan ko yow sama boroom, xanaa amoo lenn rek loo mën a yare say jaam di leen ko mbugale lu dul safara. muy wax loolu di jooy. Malik nee na soxna si noonu ni la maanaam nekke ca kaaba ga ci barab bam taxawoon ba ni fajar di jotee. nee nag bi ma gisee loolu man dama jël samay loxo daal di koy acc sama bopp, daal di xaaju, daal di yuuxu, daal di wax ne sakkalat malikan ummahu. Malik daal yàlla na ndeyam yara dal, maanaam yàlla na yaayam yara dal. Mughiratu ibnu Habib gorob Malik la, gorob Malik ibnu Dinar la. nee daa am benn bis ma ne waaw Malik da dana faatu tama nekk ak moom ci kër gi te duma xam lan lay def, duma xam lan mooy ay mbiram. xëy na ni Malik daan beroo di jaamu borom tabaraka wa taala. nee na ma daal di jullee ndoog moom gee, daal di dem sol sama biire ngir waajale ko guddi gi ngir daal maanaam bàyyi xel lan la Malik di def. nee na Malik bi mu dikkee daal di jël mburóom daal di koy jëfandikoo, daal di taxaw nag tàmbali ak julleem. waaye nee na bi mu taxawee dafa jàpp ci ab sikkinam moom Malik di wax naan iza jama'ta al awwalina wal axirina fa xarrim shaybata Malik ibnu Dinar ala naar.
di wax naan yow sama borom boo dajalee ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi yàlla na nga musal bejjaawu Malik ibnu Dinar ci safara. nga xam ne Mughira nee na maa ngi waat ci yàlla jalla jalaalullahi wa azza kamaalu nee na Malik noonu la nekkee ba ma nelaw ba yeewu bi ma yeewoo dama ko gisaat ci melaw nga xam ne ca la taxawoon di jiital ab tànk di mujjal ab tànk nga xam ne du dox avancé du dox itam arrière di wax rek naan yaa rabb iza jama'ta al awwalina wal axirina fa xarrim shaybata Malik ibnu Dinar ala naar. yow sama borom boo dajalee nit ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi yàlla na nga musal bejjaawu Malik ibnu Dinar ci safara. wax nañ ne am na benn bis Malik ibnu Dinar demoon ci armeel ya far daal di fay fekk benn waa joo xam ne ñu ngi koy denc ñu ngi koy suul. nga xam ne Malik bi mu dikkee dafa taxaw ci xabro bi commencé di settantal ci waa ji ñuy rob di ko denc noonu. Malik di wax naan malikun gadan hakada yasir walaysa lahu shay'un yatawassaduhu fi qabri. di wax naan Malik de ëllëg nii rek lay mujj de te du am dara loo xam ne rek dana ko ngegenaayoo ci bàmmeelam. neen loolu lay wax di wax naan gadan malikun hakada yasir Malik de ëllëg nii lay mujjee ba daanu xam ci armeel ya. Malik biñ ko waxee ne ko maanaam ndax duñu woo ab jàngkatu alquran mu jàngal ñu alquran ñuy diglu dana leen inna thaqla laa yaxtaaju ila naihatin na leen ku yaradal aajoowul ku koy jooyloo. maanaam ku yaradal mooy ku doomam faatu aajoowul ku koy jeqil ay jooyam moom fu mu toll rek mën naa jooy. di leen wan ne moom ragal yàlla gi nekk ci ab xolam maanaam xawfu ni mu lakkee ab xolam tax na xolam saa bu bëggee jooy ci yàlla rek dana jàppandi. wax nañ ne am na benn bis Xaaris ibnu Saïd nee na dañoo toogoon ak Malik ibnu Dinar fekk boobu benn jàngkatu alquran mu ngi doon jàng iza zulzilatil ardu zilzalaha. nee na bi mu tàmbalee Malik dafa commencé di fëggatu. xam nga kàddu yi alquran dafa diis ci xol boo xam ne set na wicc wicc ba pare di yéeg jëm ci boroom tabaraka wa taala. bi mu tàmbalee iza zulzilatil ardu zilzalaha Malik dafa commencé di fëggatu. nga xam ne léegi ginnaaw Malik dem na nag maanaam jotaay bi moom kenn du ko fekkee. nga xam ne jotaay bi ñii dañuy jooy ñii di xaaju. nee na bi mu agsee ci faman ya'mal mithqaala darratin xayran yara wa man ya'mal mithqaala darratin charran yara Malik dafa jooy ba daanu xëm. nga xam ne dañ ko yenu ci kanam mbooloo mi daal di koy yóbbu. boo xoolee nag daanu xëm moom yaatu na lool ci salafu saalix rawat na ci taabixiina yi nga xam ne dégg dara wala daal di gis dara wala yëg dara daal di daanu xëm. loolu itam da ngay gis ne rek maanaam xol bi mu dal xol boobu itam xol bu sori la ci yàlla jalla jalaalullahi wa azza kamaalu. ndax yàlla ci boppam da ay caaxaan dafa diis. nit ki am na nu xolam di sete wicc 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 ba mu génn ci léppi àdduna commencé di dugg ci maanaam maratibu kashfi suñ borom di amal ay tajalliyaat rabbaani ci ab xolam. am na yoo xam ne fi mu ne mën na ko bañ a àttan. su boobaa daanu xam mën na ci am. loolu lépp ci yoon wi la rek. daanu xam mën na ci am na ñoo xam ne sax faatu nañ ci yu mel noonu. am na ñoo xam ne jaare nañ ci dof. gis nga yàlla ba mu feeñoo doj wa ca yonent yàlla Muusa falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa qarra Muusa sa'iqa. waaw Muusa fekkewu ko sax far bi suñ boroom di feeñu ci leeram ci dara ci leeram lu tuuti montagne wa ci boppam dafa pënd Muusa daal di daanu xëm
suñ boroom wax na ne wa inna minha lama yaxbitu min xashiyatillah am na ci montagne yi yoo xam ne dañuy jékki-jékki daal di daanu ngir rek ragal suñ boroom subhanahu wa taala law anzalna hada alqur'ana ala jabalin la ra'aytuhu xaashan mutasaddian min xashiyatillah nga xam ne yàlla dafa diis. loolu nag teewut am na xol yoo xam ne suñ boroom may na leen ñu mën a dékk lu baree bari te duñ yëngu sax fi ñu toog far boo leen gisee dañ naan tekk rek daal di dal. loolu suñ boroom daa bindu xol yi daal di leen wuutale. moo tax imaam Junayd buñ ko mësaan wax ne ko yow de bu njëkk boo daan déglu sàmmaa da ngay def li ñuy wax wajdu mooy di am ay yëg-yëg yoo xam ne da nga koy feeñal waaye léegi dañ lay gis nga ne tekk rek boo koy déglu. mooy leen wa taral jibaala taxsibuha jaamida wa hiya tamurru marra sahaab ne leen da ngay gis montagne bi mu mel ni lu ne dégg fi mu taxaw dawut te fekk niir wi dawee rek lay daw. loolu yàllaa ko wax. loolu misaal la ci kummalaa yi tabaarakallah. kon Malik ku ragaloon suñ borom subhanahu wa taala la. xeeti daanu xam yooyu nag feeñ na lu baree bari ci ay mbiram waaye dañ ci taxawlu foofu rek. Malik bokk na ci ay waxam doon na wax ne innama al aalimu alladi ida atayta falam tajidhu fi bayti qassa alayka baytahu fa tara xafiratan lissalaat thumma mushafan tara ijanatan lil wuduyi tara athar al axira. Malik nee na boroom xam-xam dëgg mooy koo xam ne boo ko seetee këram boo ko fa fekkut kër gi ci boppam moo lay nettali moo lay waxtaanal. ndax nee na da nga gis ci biir néegam basan goo xam ne daf koy lal ngir julli mooy ab sajaada rek ci jamono ji. nee na da nga fa gis itam ab kaamil boo xam ne daf koy teg ngir di ci jàng. da nga fa gis itam maanaam satala goo xam ne ca lay jàppee. daal di wax ne kon daal da nga fa gis rek maanaam jeexite àllaaxira. Malik doon na wax ne inna lillahi xuqubatun fa taahaduhunna min anfusikum fil qalbi wal abdaani dankan fil maishati wa wahnan fil ibadati wa suxtatan fil risq. Malik doon na wax ne suñu borom subhanahu wa taala dafa am ay mbugal yoo xam ne dana koy mbugal ay jaamam. di wax ne kon nag na ngeen koy nemmiku ci seen bopp ci ñaar yi ci seen xol ak ci seen yaram. bu dee ci xol bi dankan fil maishati day indi xat-xati maanaam bu dee ci yaram bi bokk wala ci xol ba tey itam dana indi dankan fil maishati mooy dund gu xat mooy xol bu xat xel mu xat ak dund goo xam ne daal dund doomu aadama gu xat a xat lay doon. wa man a'rada an zikri fa inna lahu maishatan dankan. dana indi itam ak doye di ci jaamu yàlla maanaam xeeti mbugal yooyu nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala dana koy mbugal ay jaamam bokk na ci muy doye di ci jaamu yàlla. ndax nit ki am na loo xam ne bu ko defee maanaam ay ndigalam sax mën na ko bañ a mataleeti. naka noonu itam dana indi ak sàññ ci wërsëg mooy suñu borom xañ ko ci wërsëgam. wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursil samaa alaykum midrara ila axiri. Malik doon na wax ne ab xaj boo ko sànnee or wala xaalis du ko xam moo tax sax du ko faale. waaye nee na boo ko sànnee nag ay yax nga daal di gis mu këpp ci kaw yax yi commencé di ko jëfandikoo. daal di wax ne ñi dese di ci àdduna noonu lañ mel ñoom laa yaarifuuna al xaq duñu xam dëgg ba mukk te itam duñ ko nangu. Malik doon na wax ne gaa yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo ñu fi jiitu woon ci àdduna dañ daan dénkante ci ñett yi mooy bi sijni lisaanin wa kasratil istighfar wal xusdati. wax ne ñoom dañ daan dénkante ñett yi mooy tëj aw làmmiñ fexe rek ba say wax bañ a bari rawat na ci loo xam ne sax jëmul ci yàlla tabaraka wa taala ak itam bari lu ñuy jéggalu yàlla ak itam di beru lu bari. beru nag lu am solo la. Malik doon na wax ne ruuxu àdduna de maanaam dara desatu ci man lu dul ci ñett yi mooy liqaa'ul ixwaan wa tahajjudu bil qur'an wa baytu xaalin yuzkaru fihi llah. di wax ne ñett yi rek moo des ci loo xam ne am na solo ci man
ci àdduna mooy tase gi may tase mbokk yi nga xam ne dañoo bokk yàlla ak foog guddi gi ci jàngal Qur'an ak néeg bu wéet boo xam ne dama cay nekk di tudd yàlla jalla jalaalullahi wa azza kamaalu. Malik nee na yonent yàlla Isa alayhi salaam dafa àndoon ak xawaari yiine yi di dox ba mu yàgg ñu daal di romb benn meddum xaj. xawaari yiine yi daal di wax ne ma antunna riixa xaada, maanaam xetu kalbu bii de amul lu ko gën a xeeñ. Isa na leen ma ashadda bayaada asnaani, Isa na leen waaye ay bëñam de amul lu ko gën a weex. maanaam booba mu ngi leen di waar di leen wëttandikuloo jëw, ndax léegi maanaam medd mi kii na lool waaye bëñ yi itam weex na. nga xam ne loolu boo xoolee mooy nit ay bëñam mën naa weex te gémmiñam fees dell ak deret. waaw loolu lépp li mu ci doon wëttandikuloo rek mooy wax ci nit, xuus ci moom ci loo xam ne dara wérul la ci. Malik romb na genn garabu fasil, genn garab goo xam ne maanaam benn waay joo xam ne da doon jëmbat garab. bi Malik jaaraatee foofu ab diir daal di gis garab gi daal di meññ lool sëq ca kaw. Malik daal di laaj na ana ki ko jëmbatoon, ñu ne ko faatu na. mu ne mu ammilu dunya li tabqa lahu fa maatal mu ammilu qabla al amal yurabbi fasilan wa yu'na bihi fa aasha al fasilu wa maata al rajul. Malik daal di sadd ay bayit daal di wax ne ki nga xam ne da doon mébét àdduna, doon yaakaar am lu mu doon yaakaar ci àdduna ngir mu des ci ay loxoom, far moom mi doon yaakaar daal di faatu laata muy am la muy yaakaar. daal di wax ne xoolal kii day yar garabu fasil ak garab lay yar di ci sonne lool, garab gi daal di dund moom mu daal di faatu. loolu am jàngale mu am solo la. Malik doon wax ni mundu an araftu naasa lam afrix bi matxim, nee na bi ma xamee nit ñi laa gëj a bég ci seeni tagg. maanaam diirub bi ma xamee nit ñi bégatuma ci seeni tagg, bañatuma itam seeni ŋàññi. ñu ne ko waaw lu ko waral, mu ne li anna xaamiduhum mufritun wa daamahum mufrit. nee ndax ñoom ki ciy sant ci ñoom di la tagg day ëppal, ki ciy ŋàññ ci ñoom itam day ëppal. loolu mooy li Sëriñ Mbàkke Abdoulaye ku sell ki doon wax ne nit ñi buñ lay tagg dañ lay tagg ba tagg la fu dara nekkut, dañ la tagg la ci waxal loo xam ne waxoo ko defoo ko. waane itam buñ lay ŋàññi noonu la ñuy def, maanaam dañ lay ŋàññi ba ŋàññi la foo xam ne dara nekku fa. dañ la ŋàññi ba ŋàññi la foo xam ne loo xam ne waxoo ko defoo ko. moo tax ngërëmal yàlla rek moom moo jara sàkku ak rafetal sa digganteeg mbindeef yépp rek li wajhillaahi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Malik itam ay waxam lu baree bari la, moom ay kiyam daanaka dañuy tënk rek. Malik kon noonu la dundee ci àdduna, dund goo xam ne daa fees dell ak tuubal suñu borom, fees dell itam ak woyaflu, fees dell ak jaamu boromam, fees dell ak dëddu, fees dell ak sàmm, fees dell itam ak tabe ak teddange, ba ni nga xamee ne ni lay tolle ci sukkuraat war a faatu dellu ci boromam jalla jalaalullahi wa azza kamaalu. nga xam ne bi mu nekkee ci sukkuraat ci feebar bi nga xam ne ci la faatoo, nee nañ gis nañ ko mu daal di yëkkati bëtab jëme ko ci asamaan daal di wax ne allahumma innaka taalamu anni lam akun uhibbu albaqaa fi dunya li batnin wala li farajin. yow sama borom xam nga ne man de bëgguma woon des ci àdduna ji ngir aw biir wala sawukaay wala pëy. maanaam ñaar yi taxut ma bëgg a des ci àdduna, muy lu ma lekk wala maanaam sëy rek. loolu am na ñeneen ñoo xam ne sax da ngay gis ne ñoom li ñuy waxee mooy dañuy wax ne
maanaam foog guddi yi ak woor koor yi ak tudd yàlla jalla jalaalullaay wala ak julli moo leen taxoon a bëgg a des ci àdduna. kon day mel ni Malik bu waxee lii wax ji loola lay firi. bi mu tollee ci sukkuraat itam ci la doon wax waxam jooju doon wax naan bu fekkul woon rek ma bañ bu ma bañul woon rek def loo xam ne kenn mësu koo def ci ñi ma fi jiitu woon kon danaa dénk samay waa kër na leen su ma faatoo nañu ma jéng nañu boole samay loxo ak sama dox daal di koy monote daal di may suulee noonu yóbbu ma ci kanamu suñu borom noonu nga xam ne buy dekk daal di dekkee noonu ñu di ko jañ mu mel ni jaam boo xam ne dafa daw ab sangam bañ koy indi ci kanamu sangam ba. baarakallah. wax nañ ne Ibrahim ibnu Adham nee daa gis ci biiri nelawam mu mel ni Jibril alayhi salaam daa wàcc ci kaw suuf mu laaj ko lan moo tax nga wàcc mu ne ko ngir ma bind rek ñi nga xam ne dañoo bëggoon yàlla li aktubal muhibbiina ngir ma bind turi ñi nga xam ne dañoo bëgg seen borom subhaanahu wa taala. Ibrahim ibnu Adham daal di koy laaj ne ko mislu man ku mel ni kan mu ne ko misla Malik ibnu Dinar ku mel ni ki Malik ibnu Dinar daal di koy tuddal yeneeni tur yoo xam ne ci salafu saalih lañ bokkoon. kon da ngay gis ne Malik ku bëgg boroomam la woon subhaanahu wa taala. gént yu itam gént yu leer la. Malik mu ngi faatu laata mbas ma di am ci lu néew. mbas ma mu ngi amoon ci atum 100 at ak fanweer ak benn. Malik mu ngi faatu ci 100 at ak ñaar fukk ak juróom-ñaar mu ngi faatoo Basra. ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. rahimahullahu rahmatan waasi'a wa radiya anhu wa ardaahu wa jamaana wa iyaahu fil firdawsil a'laa bi barakati sayxina wa mawlana ku sell gi. bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement. بخدمة أو بحب أو هدية